أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yi mbokk yi ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na fukki liitari ndox bu ci liitaru sobe sotti ko woon ndax ndox mooma dana baax ngir jàpp wala déet. li ñuy xool mooy ndox mi ñett lañ ciy xool: cafka gi, xet gi, melaw yi. bu ci dara soppikuwul rek ndox mu laab la. liñ ci def ci sobe loolu la ñuy xool, donte dañuy wax ne ndox mu néew bu ci sobe su néew demee te soppiwu ko sib nañ ko moom. maanaam bu amee meneen ndox moo xam ne sobe demu ci moo gën, waaye soo ko amul mën nga ko jëfandikoo. kon jëmmi sobe fii dem yitteelu li yitteel dëgg-dëgg mooy ndax ndox mi soppi ko na ci xet wala ci cafka wala ci melaw. bu ci benn soppi ko ci sobe rek sobe la. bu soppikuwut nag te ndox mi néew, sobe si mën nañu jàpp ne lii fukki liitar benn liitar sobe bu ci demee loolu ndox mu néew la boo ko xoolee li ci dem ci sobe. kon bu soppiwut dara ci ñettam yooyu dañ koy sib bu meneen ndox amee. su meneen ndox amul nag suba man dis na ko jëfandikoo. waaye bu soppee benn ci ñett yooyu nga mos ko mu saf ngaanuwaay wala mu xeeñ ko wala nga xool ko mu nuru ko, su boobaa ndox mu baaxut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndox mi génne ci climatiseur yi ndax buñ ko dajale woon danañ ci mën a jàpp. waaw liñ ciy xool de mooy ñetti melo. bu fekkee daal ndox rek la saf, melaw yi ak xet gi amul beneen xet, amul beneen melo, amul beneen cafka, soo mën naa jàpp. bu amul lor, bu dem ba médecine saxal ni baaxut ci wér-gu-yaram nag dañ ko war a bàyyi su boobaa. waaye ci jàpp moom ndox moomu mook ndox mu cosaan li dëgg-dëgg moom ndox yi jóge ci ab lay ci lu ñuy tuddee rotuba ci la sababoo. kon ndox la rek. lañ cay xool nag mooy melokaan yooyu. su soppikuut moom mën na jàpp. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku soxnaam doon am doom, nee na mu ñëw teew, tubaab bi dañuy bëgg lu mel noonu, nee na assisté ko. muy laaj ba xam loolu luy atteem ci lislaam. bu fekkee ne sa teewaay am na fa benn njëriñ day mën naa nekk, waaye bu fekkee ne amul benn njëriñ, xanaa teew ngir teew rek, moom loolu jëru ko nag, ndax loolu sutural laaj. ñañ fay soxla mooy ña fa mënta ñàkk rek. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na màggal gi nga xam ne sëriñ bi daa waxoon nañ ma ci sant la yàlla, neen am ci nit ñi ñoo xam ne bernde lañ jàpp ne moom la. muy laaj ba xam ndax dañoo war a yem ci genn wet gi sàgg na jaamu yàlla ga yooyu. waaw, sant yàlla, jaamu yàlla sante ko yàlla, loolu la sëriñ bi woote. jaamu yàlla sant ko yàlla, jaamu yàlla nag bernde ci la bokk, waaye yeneen nañ ki lii firnde loolu mooy Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko woote Touba. ba mu koy woote wax jëm ci waxoon bokkoon na ci loolu: màggal leen ko ci jàng alxuraan, tudd yàlla ci xeeti tudd yàlla yépp, jàng xasida, jox ñam miskin yi ak jirim yi, jokk mbokk, siyaare nit ñu baax ñi ak yu demee noonu. moom la waxoon. kon dañuy jàpp ne loolu lépp da nga koy def di ko sant yàlla, di ko sant le Sëriñ Tuubaa yàlla. loolu mooy ndigal li. ku mën a boole yëpp baax na, ku ko mënul loo ci mën boo ko defee baax na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yéene ak ñaan lan moo leen wutale. yéene lépp lu ñuy def te jublu ci jaamu yàlla, yéene mooy tax mu wér. mooy xàjjale jaamu ak lu dul jaamu. masala nit dana ñëw di jàpp, fas ci xolam ne lii tax muy jàpp mooy bëgg a dindi sobe si ne ci yaramam. loolu la yéene, loolu la fas. li muy def loolu la ci yéene. bokkut ak ki nga xam ne day jàpp te lim fas mooy tilim yi ne ci ay tànk bu la bëgg a dindi ak i loxoom ak xar kanamam. masalan kuy jàngu, kon yéene mooy wuutale jaamu ak lu dul jaamu. yéene it mooy wuutale jaamu yàlla yi doon farata, yi doon sunna. nit ki dana ñëw ci jàkk julli ñaar rakka, yéene ci ñaar rakkay fajar, julliwaat yeneen ñaar rakka, yéene ci julli suba. loolu moo tudd yéene. kon lépp lu ñuy def rek
lañ ci jublu maanaam la tax nga di ko def mooy yéene ja ci jaamu yàlla nag lu amul yéene dees ko nangu. ñaan nag aajo la ju nit di am tàllal loxoom yàlla dékk ko di ko ñaan soxlaam ay mbir la ñoo xam ne bokkuñ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit mën nay zikar astaghfirullah la ilaha illa di ko wax ca kaw ba nit ñi di ko dégg. waaw bu fekkee nag fi nga nekk di ay nit dañ fa nekk di def lu mel noonu lu mel ne ci jàkk moom dañuy tere di fa yëkkati kàddu ci anam goo xam ne da ngay gàllankoor ñeneen ñi. xëy na nañ nag bu ne woon ci néegam moom donc di tudd yàlla su ko neexee def ko ca kaw bu ci jubluwoon gistal waaye bu dee ci jàkkaar yu mel noonu nga xam ne mbooloo dañ fay nekk kenn ku ne am lu muy def moom dañuy bëgg kenn ku ne la nga def mu yem ci sa bopp ngir nga bañ a lor keneen wallahu taala alam. mbokk mi laaj sallallahu ala muhammad ndax julli ci yonent bi la. waaw xeet la ci de sallallahu ala muhammad donte nag matut li gën a mat mooy julli ci moom ak ñoñam waaye boole ci it ñaanal ko salaam waaw sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sallam loolu mooy li gën a mat waaye ñu bàyyi xel muhammad la ñu bari dañuy topp wala tàmm di wax muhammad du me waaye muhammad lañu war a wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku fàttee taaya ci rakkam ñaareelam bam faat ko ndax day def xabla salaam wala day wàcc rakka bi. waaw loolu sunna la dañ koy dabaatale xabla salaam day sujjóot xabla salaam mu yéwénal ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw dañuy tere taal cuuraay ci jàkk ndax bu dee jàkk ji dafa bari ay yoo ndax sañ nañ fa taal garabu yoo. waaw ci mësëb Maalik de mu ñooy tere taal cuuraay ñoom ci mësëb bi dañ ko sib ndax jàpp ne day gàllankoor nit ñi wala mu soxal leen ba teewal liggéey war duñ ko def ci buntu boobu la waaye kon buñ ko doon def ci waxtu woo xam ne du waxtu julli kenn terewu ko xam ne bu ñu ñëw am xet gu neex te saxar dootu fa nekk loolu mënees na ko def. naka noonu it lépp luy dàq ay yoo wala yu mel noonu moo xam ban luñ fay taal la moo xam ay pompe yu fi pompe la waaye def ko nag ci waxtu yoo xam ne du noonu waxtu julli yi nga xam ne bu waxtu julli jotee moom bu dee saxaar yëpp fekk na génn na ba set lañ doon saafara wu na te saxaar suy gàllankoor nit ñi du fa nekkati wallahu taala alam. mbokk mi laaj asakay xaalis ñaata la toll fi mu ne nii. waaw asakay xaalis nag daa saxut benn béréb li am solo daal ñu xam fi muy jógee mooy juróom-ñett fukki gramme ak juróom 85 grammes ci or bi nga xam ne bu ñuy gas or mooy génn ca paxama njëkk ñu ci soppaxndiku or boobu njëgam moom la ñuy multiplier juróom-ñett fukki yoon ak juróom lu mu la jox loolu mooy nisaab xam ne kon li gënoon nit ki su at mi jegee rek mu laaj gramme or ñaata lay jar su ko xamee darbu ko ci 85 yooyu lu mu ko jox loolu mooy nisaab su ko amee su ko dencee at asaka war ko bu ko matul asaka waru ko loolu nag boo ko xoolee jamono yi ñu toll nisaab dana jege 2 millions baa mu tegal sax tuuti wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku doon wérdu maaxuus lu jiitu waxtu far waxtu wi dab la ndax da nga ko mën a dagg julli boo noppee àggale ko déedéet wérdu maaxuus boo ko daggee ngir julli boo noppee da nga koy tàmbaliwaat moo xam bi ñuy def njëkk suba la wala ginnaaw takkusaan bu fekkee daal da nga ko yeex a tàmbali ba waxtu julli dab la bu dee julli mbooloo nga xam da ngaa ne ci jàkka ji moom da nga koy dagg dem julli ji bu doon nag sa kër nga nekk waxtu wi xaw a yaatu waxtu wi mën naa tàmbali nga àggale wér dooru julli bu fekkee ne ci muxtaar ngay julli waaye su dee nag da ngaa ne ci jàkk nga xam ne bu ñu xasee taxawal lépp la ñu war a bàyyi ànd ci julli gi bu wérdu wi àggut da nga koy dagg waaye boo sëlmalee da nga koy tàmbaliwaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj jullee néew ndax jàpp sart la ci ak yan waxtu mooy yi nga xam ne wari su koo jullee néew. waaw jullee néew julli la julli yëpp jàpp sart la ci faaw nga laab door mën a julli te ji sujootub alxuraan julli la da ngay sart bi mooy da ngay laab door mën a julli kon faaw da ngay laab ci jàpp wala tiim ki nga xam ne tiim mooy farataam day tiim ki dee ki sangu war day sangu faaw daal mu laab door a julli gu mën a doonte julleeg néew la waxtu yi ñuy teree ku ko jullee néew nag
mooy bu jant bi langee bay wàjji so foofu moom sib nañ jullee fi néew. bu dee ba tàmbalee so ba muy so ba àggal dafay xaram moom waxtu woowu. naka noonu ginnaaw buñ jullee suba bam leer bu xasee leer sib nañ jullee néew ba jant bi fenk ba jóg. jamono yi jant bi fenk nag day araam diggante yooyu rek mooy yiñ tare waaye ginnaaw takkusaan feeg jant bi lëngagut mënees naa jullee néew. booy dooru julli suba feeg asamaan si tagut ba leer nañ ñi mënees naa jullee néew. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne dafa yor ay tuut tànk ñi dugal leen daara ñenn ñi mu leen di fayal waaye ñenn ñi nag mu bàyyi leen yelwaan mu laaj ba xam na xam loolu dana ci am àq la wala déet. waaw loolu de bu fekkee ne moo ko jubloo noonu nga xam ne moo jubloo fayal ñenn ñi bàyyi ñenn ñi ñuy tumuranke moom loola ñàkk a yemale ak njabootam la loolu nag dëgganut ci lislaam. ab jullit bu ko yàlla dénkee njaboot day war a yemale kon fexe ba teg leen ci yenn situation yoo xam ne ñoom ñëpp danañ ci mën a bokk di dund benn mu mën a fayal ñëpp wala mu dugal ñëpp ñuy yalwaan te lu mu li mën a dimbalee mu dimbale leen ko waaye tànn ci ñenn yóbbu leen ñu nekk ci condition yu baax jàng-jàng mu tegu ci yoon ña ci des sàggane leen loolu moom ab jullit waru ko def ndax ñàkk yemalee doom lañ. te yonent ay salaam ba nit ko dikkee di may jenn am lu mu doon alalam ji mu doon may doomam yonent ay salaam da ko laaj ne ko ndax xam nga yeneen doom mu ne ko waaw mu ne ko ndax may nga leen lu mel ni nga may kii mu ne ko déedéet mu ne ko man bu ma seereloo du ma seere ak jeng kon loolu ak jeng la te jeng nag dëgganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne doom ju juddu ci boobu sëy waaye nag borom kër bi dafa tukki woon lu yàgg lu ëpp fukki at doom ju juddu ndax doom jooju dañ koy jàppee ku war a doon nu baayam faatu woon ndax dañ koy yéegal ci baayam ak it ndax daa am app bu lislaam di wax ne faw at yi mat ko. waaw ci mësab Maalik dañuy wax ne diirub ëmb bi gën a yàgg mooy juróomi at saa bu nit jokkoo jaxasoog soxnaam ci diir boobu bu fi doom juddoo dañuy jàpp ne baayam moo ko jur moom borom këram mooy bàyyi xale bi lu dul ne ak laablu da koo jiitu ak rëbbonte ñu waatonte amma su xasee ëpp loolu nag moom dañuy jàpp ne doom juru ko loolu mooy masa yom Malik donte yeneen masaay bi ñoom dañuy wax ne ëmb mënta weesu at loolu moom docteur yi loolu la ñuy wax ëmb doom weesu at ci masa bi nag danañ wax ne ëmb dana dem ñeent ba juróomi at su boobaa nag doom ju fi juddu ci diggante boobu ñoom dañuy wax ne borom kër bi moo ko jur fekkee ne bi mujjee jokkoo jaxasoo moom ak diir boobu ëpput loolu moo ko jur bu ko xasee ëpp nag moom duñ ko yëgati ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ki nga bokkal yaay ak ki nga bokkal baay ku ci gën a yaay ci topp ko bu dee ci lislaam di li ñu tudde waliyu kilifa sa mag ji nga bokkal baay ki nga bokk ci wàllu géño koy mooy sa kilifa ki nga bokkal ci wàllu ndey ñoom duñ ko jàppee kilifa xëy na ci mbokk wala ci suñu aada waaye ci diini moom ñu ngi tudde ay awliya ci nit ci wàllu géño lañ koy xool kon ki mbokkal baay mooy doon kilifaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy dajale seen xaalis di ko def ci ak kees ba mat at waaye nag xaalis boobu dañ ciy lebal ay commerçant yoo xam ne dañuy leb delloosi waaye képp kuy delloosi loo ca leb junni bu ne dañ koy teg téeméer su at mi jeexee nag ñu séddoo xaalis ba loolee ñu ci teg ñu leen tegaloo ñu séddoo ko muy laaj ba xam loolu luy àtteem loolu mooy aynul riba ci boppam mooy loolu mooy leb dara booy fay dolli ci dara bu fekkonte ne ñoom dañuy teg rek ku ne di ci denc bu at mi jeexee ñu génne ko séddoo ko bu fekkee ñoo bokkoon lu tolloo lu ñuy teg ñu séddoo ko bu fekkee tolloowu ñoon kenn ku ne la nga joxoon ñu jox la ko nga xam ne ab denc lay doon rek su waa dara ne ko ci bu fekkoon ni dañ ciy liggéey ci li ñuy tuddee mudaaraba nga xam ne dañuy jël xaalis bi jox ko nit mu dem yaxantu bu diir bi matee mu delloo si capital bi ñu séddoo bénéfice bi ñu ne nangam pour cent yi diw kees gi koy moom nangam pour cent yow mi doon liggéey yaa ko moom waaye bu perte ma amee it ñu bokk perte loolu it islam nangu na ko amaa nag ku leb booy fay faw da nga fay xaalis bi nga leboon yokk ca nangam loolu mooy riba loolu moom dëgganul wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee ni ko sang ci ab duus ba noppi génn sol ab kiloot dem ci bitti jàpp ndax njàpp mu dana baax maanaa jëmmi jàpp ak yére amuñ ak jote nit ki mën naa def yaramu neen di jàpp
bu nekkoon fu kenn nekkul donte loolu du teggin waaye bu jàppee it loolu jotewutu njàpp mi dara kon jàpp amut ak lënkanoo ak solu yére mu sangu sol ab kiloot génn dem feneen jàpp bu fi defut li toj jàppam jàpp mu baax na wallahu taala ahlam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون